Salaamaaleykum la famille, salaamaaleykum all around the world. Mr. Cham, comme d'hab, on Family 221 TV guys, ay suñu dem. Mi ngi noonu guys, mi ngi noonu la famille, information bi ñëpp jot nañ ci depuis ce matin mi ngi taw ci réseaux sociaux yi mi ngi taw fépp yenn tali yi sax nangu wuñ ci wax parce que bon peut-être tey ci amagul lu leer di naam la xamee ndax dëgg la wala du dëgg nit ñi dinañ ne dëgg la ñii dinañ ne du dëgg bi nag mu ëpp parce que ci kiñ ko teg la muy la personne Ousmane Sonko mu nekk ki nga xamante ni tey bu ñu ne l'opposition sénégalaise ñëpp xel yëpp ci moom lay dem mu nekk nit koo xam ne quoi qu'on puisse dire ñëw na mu changer carrément le visage de la vie politique au Sénégal bon ñu accuser ko de viol benn ndaw si accuser ko de viol mu nekk accusation bu grave accusation bu grave boo xamante ni bon lëndëmal na xel yëpp nasaxal na xel yëpp bu ñu ne viol rek xam nga ne mooy sàkku nit ki te àndut ak sogam wala mooy sàkku nit ki te neexu ko wala mooy sàkku nit ki par force ñu ñëw juñ ko benn nit boo xamante ni amaana sonal na le parti au pouvoir amaana tey Sénégal am na fa dayo boo xamante ni ci benn record de temps dafa jéggi dayo mu ñëw nekk espoir de toute une jeunesse man mooy ñëw ma ne c'est l'espoir de toute une génération parce que quoi qu'on puisse dire génération bi tey ak génération bi nga xamante ni suba ñoo fi nar a nekk seen espoir ñëpp si Ousmane Sonko lañ fi nekkee gannaaw bu ñu amatulee yaakaar ci ñi fi ne ak ñi fi daan nekk bon mu accusation mu génn ci benn contexte man bu ma jaaxal mooy jamono bi nit ñi di lam-laamee li nga xamante ne mooy déclaration de patrimoine bu monsieur Idrissa Seck ñi ñëw information bi dugg mu nekk loo xamante ni bon man bi ma ko njëkkee dégg sax tama ne xanaa ñii dañoo bëgg na sëqal xelu gars yi ba ñëpp ñu fàtte ni que Idrissa Seck wax nañu wax ci ay milliards am yi mu yor fu mu ko jëlee parce que def na déclaration de patrimoine boo xamante ni gisuñu benn yoon ay justificatif bërët information bi ñëw génn est-ce que du dañoo bëgg na sëqal xelu sénégalais yi xam nga def li benn débat pour fàtte ñële ay points d'interrogation la loo xamante ni bon nit mën na di ko posé wu mën na di ko questionné wu fii rek ñuy am information bu jëm si ni que li ñuy tuumal Ousmane Sonko lu am la bu weesoo loolu xam ngeen ni que viol dafa graaw moo xam que viol sexuel la wala moo xam que viol si lu mu muntu doon kon buñ ko jëlee teg ko ci la personne de Ousmane Sonko il faut que mu def effet il faut que mu def buzz il faut que mu def effet il faut que mu def buzz fu mu nekk ni ñëpp ñu ngi ubbi seen bëti toog surtout nag le côté du pouvoir parce que tey ñëpp xam nañ ne pouvoir tey côté bu nekk jëm na ko saytu pour jéem a nasaxal Ousmane Sonko mais jusqu'à présent eggaguñu à leur fin gis nga Ousmane dégg nañu Ousmane Sonko yàgg na fi def ay déclaration yàgg na fi génn di siwal loo xamante ni état da koy nëbbal yàgg na fi tuumaal ay nit luubal sàcc alal goo xamante ni dafay toll ci ay milliards et milliards yàgg na nekk assemblée di poser ay questions yoo xamante ni c'est tellement pertinente que députés yi sax ils ont du mal à lui donner des réponses yoo xamante ni c'est des réponses satisfaisantes kon tey bu ñu ne la personne de Ousmane Sonko dañ ko accusé il faut que mu def effet il faut que mu def buzz depuis ci suba Ousmane Sonko rek ngay dégg turu ndaw si ko accusé sax pour ñu wax ko pour ñu génnee ko problème la ay abréviation rek la ñuy jox nit parce que c'est normal parce que c'est la personne Ousmane Sonko qui est mis au devant de la scène et c'est normal que mu nekk au devant de la scène vu sa position stratégique bu mu occupé dans le champ politique sénégalais bu actuel kon bon ñu ngi topp information gars yi ñu ngi topp information dinañu jéem a joindre ñi nga xamante ni peut-être que ay proches Ousmane Sonko la wala c'est des patriotes yoo xamante ni ñu ngi au niveau de Pastef pour gën a jéem a vérifier information bi ba xam vrai la wala faux la mais daal ku déglu Sénégalais yi ku tàllal micro Sénégalais rek boo ko laajee dalee naan c'est pas vrai peut-être dañ koy jéem a saltal dexam wala dañuy jéem a teg ci kawam loo xamante ni après dina ko porter préjudice mais yàlla buñ fa egg loolu la ñu ñaanal Ousmane Sonko parce que ba léegi nii c'est vierge la yor état wala nit ñi wala parti au pouvoir wala yenn opposition yi bu ñu amoon tafatal tay ne bu ñu teg ci kaw deru Ousmane Sonko pour tilimal ko rek dañ koy def mais lii nag dafay tax nit ñi gën a sopp Ousmane Sonko parce que tuumaal nit tamit
après suba ñu ñëw ne liñ ko tuumaal amul tamit dafay tax nit ñi gën a sopp Ousmane Sonko te su fekkente ne tamit lii nekkul dëgg noonu ñëpp moom la ñuy ñaanal et jusqu'à la preuve du contraire loolu la ñuy jàpp ku jigéen ki ndaw si nañ ko teg ay daan yoo xamante ni suba keneen koo xamante ni du Ousmane Sonko sax ni nu mel mu bañ a tegu ci kawam parce que yàq deru nit la teg ci kaw deru nit ki loo xamante ni du yoon du jaaduwul la en tout cas gars yi ñu ngi topp information bi ba keroog ñu ci am li nga xamante ni mooy li gën a leer de toute façon li moo nekkoon analyse bu ndaw buñ ciy def par rapport ak situation bi comme d'hab Mr Thiam on Family 221 TV gars yi bu leen fàtte abonné liker partager la famille respect